bismillahi rahmaani rahim la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim mbokki téléspectateur u Zahra TV comme niñ baaxoo di dikk ak yéen ci jotaayu koor gi bis bu set rek ñu fas yéene dikk ak yéen di leen dëgtal benn thème ànd ci ak benn ndongal daara tey nag ñu fas yéene dalal suñ mbokkum ndongal daara muy Mouhidine Diop Mouhamadou Moustapha tey nag mu fas yéene dikk ak ñun ci thème bi ñuy wax alxazaru min fitani dunia wan nisa mooy tani ko fitna yi àdduna ndëgg sërëx yi àdduna ak jigéen Cheikh Mouhidine ginnaaw ba la jëbalee kàddu gi ñu ngi lay bàyyi nga nuyu téléspectateurs yi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokki jullit yi mbokki téléspectateur Zahra TV ginnaaw ba ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne ci ak santam di leen baal ak te di leen ko baal di rafetlu invitation bi Ahmad Ndak kon ñu delloo kàddu gi. macha allah nuyoo bi matale na Mouhidine tey boo ñu doon tënkal àdduna rek ci baat yu gàtt noo ñu ko mën a tënkalee ak tamit li nga xam moom nga jot a jàng ci ahadisu rasul sallallahu alayhi wa sallam ak alquranul karim. waaw laaj bi am na solo adduna dafa bëri ay fitna bëri tamit adduna dafa bëri ay fitna bëri yu jéego te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo demee ci saxiixul muslim ci hadis 2742 yonent mi ngi fay wax naan adduna benn neex-neex la boo xamante ni yàlla moo leen fi andi pour xool yéen naka ngeen def ak moom nii nag maa ngi leen di dénk ngeen maytu adduna te na ngeen maytu jigéen boo demee ci alquran soodu qasas yàlla mi ngi naan wabtaghi fi ma aataaka allahu daar al axira wala tansa nasibaka min addunya wa ahsin kama ahsana allahu ilayk wala tabghi al fasada fi al ard inna allaha la yuhibbul mufsidin nee na na nga jëlee ci àdduna sa yóbbal ci àllaaxira te nga bañ a fàtte sa bopp ci àdduna te na ngay rafetal comme ni yàlla da rafetalee ci yow te bul yàq suuf si yàlla bindul doomu aadama pour muy yàq kenn lañ xamee yàq muy suñu noon bi muy iblis parce que yàlla mi ngi naan wala tusrifu la yàlla wax kon bu ñu yàq parce que yàlla bëggul yàq kon ñu delloo ko kàddu gi moom Ahmad Ndak. macha allah bu kenn yàq suuf si yàlla dañu koy jox pour ñu taaral ko dundal ko jëriñoo ko dee bàyyil ko fi suñuy doom ak suñuy sët comme ni ko Cheikh Mouhidine leeralee ba mu leer nañ waaye tey Mouhidine xadis bi nga tari sànq yonent bi dafa am lu mu ko jeexalee te mooy fitna yi jigéen tey jii boo ñu doon dikkal ci jigéen fitna yi nga xamante ni moom la jigéen mën a indi ci société ak tamit li nga xamante ni moom la jigéen mën a jural société bi ci lu baax bu fekkee préparé nañ ko tey. waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jeexalee ci hadis bi mu ni wattaqu nisa mu ni na ngeen moytu jigéen parce que banu Israël seen premier problème jigéen a ko waral li tax mooy jigéen dafa am yenn jigéen ñoo xamante ni da seeni jikkoom bu ñaawee rek ñaaw na parce que li mu jur moo bëri banu Israël mi ngi nii ba léegi nii seen problème jeexagul te commencement ba la ko sabab jigéen la woon foofu tamit boo ko déggee yonent bi dafa bëri ay hadis yu muy dénk ci jigéen am na fu muy wax mu ni yow góor bi boo amee ñetti doom yu jigéen wala ñetti mbokk yu jigéen wala ñaari doom yu jigéen wala ñaari mbokk yu jigéen nga rafetal sa jëfandin ak ñoom yar leen ci yarub islam man garanti naa la aljanna kon nañu yar suñu doom yu jigéen ñi muy ngay rakkam wala ngay papaam wala ngay magam am nga part de responsabilité ci yar bi parce que jigéen day defar société mais tamit jigéen day yàq société dañ naan góor goo gis mu màgg am na jigéen ju ne ci ginnaawam boo demee ci lugatul arabiyya boo demee ñi nga lay wax foofu benn la su ñaar la al ummu madrasatun iza a'dadtaha sha'ban tayyibal akhlaq mu ni jigéen yaay école la bis boo ko préparé nga population bu baax jikko ba ñu ngi nettali benn waay dafa am doom yi dem ba commencé ba matal fer mu yóbbu ci yonent bi pour yonent bi yara ko
yonent bi ni ko yar ga wees na mu ñëw xale bi mu amaat doom xale bi juddu lii bu tooy xip mu yóbbu yonent bi ni ko yar ba wees na ma ni kon kay fa lañ njëree moo ni ca yaay ja nga waroon a tànn ban yaay la kon nañu yar suñuy doom yi jigéen ñi parce que jigéen bu baaxee muy société bu baax na mais jigéen bu safaanoo société bi safaano na jigéen bu baaxee kër gi baax kër gi bu baaxee penc mi baax penc mi bu baaxee réew mi baax kon te jigéen bu jaaree safaan wa loolu léppay jaar ci safaan wa kon loolu lañ indi woon ci jigéen ñu delloo kàddu gi. macha allah Mouhidine développé nga ko ba mu leer nañ boo xoolee sax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ni ma taraktu fitnatan adarra ala rijali bin nisa sama ginnaaw fitna yi ma fa bàyyi yëpp bi ci gën a tar mooy jigéen ñi ñoom ñoo gën a sonal góor ñi ak li nga wax léegi al ummu madrasatun ida a'dadta sha'ban tayyibal araqi waaw li nga xamante ni moom lañ mën nañ koo tibb comme ay jàngat yoo xamante ni si nii bu leen ko baaxee tey mën nañoo jàpp ni ay njariñ la mooy jullit waroo bàyyi àdduna en tant que àdduna waaye da nga war a jàpp ci àdduna dund ko comme si que ni la ko yàlla digalee bu ko defee li nga mën a jëf li nga jot a jëf ci àdduna balaa ngaa dee loolu doon sa yóbbal àllaaxira bu yomul xeyam bu la yàlla attee àjjana gën a yee ci yow ka safara boo demee ci riyaadu saalihin ci muqaddima bi ci fin bi bayti yii nii di nga ko fa fekk inna lillahi ibadan futana tallaqu dunya wa xaafu lfitana nazaru fiha falamma alimu annaha laysat li xayin watana jaaluha lujjatan wattaxadu saalih al amali fiha sufna mun na inna lillahi ibadan futana yàlla dafa am ay jaam yu muus yu yew tallaqu dunya wa xaafu lfitana dañoo wàcc àdduna bàyyi ko ba pare di moytandiku fitna yi nekk ci àdduna nazaru fiha falamma alimu annaha laysat li xayin watana dañoo xool àdduna ak nim bindoo ak ni ko yàlla sosee tey ak famille ak fa àdduna fam nar a yami ñu xam ne àdduna bi kuy dund doo fi sax jaaluha lujjatan wattaxadu saalih al amali fiha sufana ñu jël àdduna def ko muy seen géej jël seeni jëf yu baax def ko muy seen gaal gi leen di traverser géej gi kon liñ ci mën a déggee mooy tefesu àdduna mooy bàmmeel kon ku matal rek nañ la jébbal sa borom suñ borom dugal la sa biir bàmmeel fexeel nag ba bu lay dugal sa biir bàmmeel nga mën faa yóbbaale yóbbal boo xamante ne si nii boo demee ñaa nga fay fekk ci nit ñu baax ñi doo am gàccee présenté leen ko te yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo ñu bind am na àq ci ñun ci ñu jaamu ko comme niñ ko war a jaamoo kon Mouhidine lan mooy sa kàddu gu mujj tey. waaw ñu ngi leen di dénk jaamu yàlla xam ne occasion ñëw na muy ci weer koor gi ñu nekk ñu profité aussi ci lépp luñ mën a jaamu yàlla parce que suñu noon bu mag bi boo demee ba am noon ñu ne la bis ñëw na noon ba nekkatu fa kon war ngay profité kon nañu profité ci ay istighfar profité ci ay nafila profité ci salatu ala nabi salatu fatiha lu waay man ci jaamu yàlla na ko jaamu ci te xam ni kooru ren gi yàlla nangul ñu ko te baaxee ñu si suñuy jëf ba keroog bis penc lépp lu ñu mën a def yàlla jéggal ñu ko ci barki kooru ren gi loolu la ñu indiloon tey lu ci man nag ñu xam ni borom bi la parce que moom mooy ma shaahu kaana wa man lam yasha lam yakun iza qada amran yaqulu kun yakun lu ci matati tamit nga xam ni doom ñun la parce que doomu aadama matul toujours dañ koy jubbante rek kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu lu ci matadi ñu xam ne ñun la parce que doomu aadama matul parce que nii lañu yàlla bindee suñ matoon kon dinañ jéem a diir mbagg suñ borom parce que moom dafa mat moo tax mu def ñu contraire am moo tax toujours rek ñu def bàkkaar di ko jéggulu loolu moo nekkoon suñu kàddu yu mujj tey di leen di jox dig daje ba beneen yoon di leen jaajëfal ci suivre bi ngeen ñu doon suivre wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu woy leen di abonné suñu chaîne bii di Al Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees